lañ ko wax muy makana abokimra asawin wa makana tumuki bakhiyan sayidina khodar itam kéro bi nga xamné ci la yëkëti mir ba wa nga xamné ci la alal ja nekkon sen baye dencé len ko tam daan won ci sen ko bako alquran di wax dani wa amal jidaru fa kana li khulamin yatimin fil madina wa kana tahtahu kansuluhuma way wa kana abuhuma salihan mu melni itam tedduk askan li alquran wax né dana tax ñu fagul ay ngeenel yo xamné senuk bax motax nga am ko wala sina amanu wa tabahatuhum duriyatuhum bi imanil alhaqna bihim duriyatihim wama alanna min amal min shay muy lu am solo tayit wal balad tayib yakhlu ñu dabato bi si rabbih moy ni ko waxe cyallale ge ba ci sayyidina umar ibn al-khattab moy suñu borom bu fekke dafa nam baaxal nit day fekk ci askan wu baax mu sepé ko fa cheikh ibrahim fall kon ministre japp ni moy gën gi askan bok na ci ñi gën askan waye bok na ci itam ñi gën jëf ginnaw cheikh ibrahim fall aw askanam tedd nga am daraje ji nga xamne mom la ko suñu borom subhanahu wa ta'ala defalon lepp nak mu jaay ko jende ko ak talibé lolu moñuy bamax ci question bi ci top moy digënté cheikh ibrahima fall ak serigne touba fan la cheikh ibra jaar bëgg na ñu ñëw fi ñëk muy accès ci serigne touba ci lum nekkon nan la dik ci serigne touba ak luding jebal ak cheikh ibra num ci dugg wa goor way mbacke ngir jëf yow kat bax nga fi kat wallahi ballahi sa jeri jeuf waye sank bi nga waxe sa wayjuru jigen la xamne seigne jibril fall ne kon deke jotay cheikh ibrahim wallahi xamna wayjurum bu bax wallahi and na mak seigne cheikh fall bay goor ba tay taxaw buntu keur wayjurum kon xam kon bu waxe ni mbacke la sante waye xamna fim bok xamna lim doon asar amul alhamdulillah seigne mustapha bitou moy bayam lama wax xamna ko boko defé nak cheikh ibra ci ngeul benam dafa mokalon alquran parle-t-il et écrit-il l'arabe ñu ne oui mu ngi ci fiche de renseignement te kat ñep neen jangul won waye bayamako jangal ahmed roqe fall mok mam salim ba cheikh ibra fall ni melone ci njang sa dafa jaxalon ñep lumu deg lumu xam ca lo xamne kakoy jangal du ko xam am njangam non la bayam wax ne non la deme won amul nak téré bu ñu jang ci réew mi te jangaluñ ko amul lumu wara xam te xamuko jang na lepp xam lepp ba nopi liggéeyal bayam ba mu gërëm ko liggéeyal mam seydou ndiaye ba mu gërëm ko lu jitu nak mam saliou fall rakam ño bok ndey ak baye mak ñi nga xamne ño nekkon ak ñom ño ma netali nema mam saliou fall da nan jekki ne ko ibrahima mu ne ko waaw seydou touba du kenn de mu ne ko sa serigne bi ñew na fi bi te baba wategul yoonu mourid taxaw na fi ci bop ci sa bop lal bi dila xol ba beurset cheikh ibra ne ko bu ko defete xam nga noy def da nga may keppal tank bi mam saliw ne ko ko xamne buy dugg ci neeg do ko gis buy genn do ko gis noy keppe tankam mu ne ko lolay tax ma xamne mom la mom bu dugge ci neeg do ko gis waye bo keppe tank bi mu dess fa wa cheikh ibra bu ngi xam seigne touba du fi de askay de nga lol kuy du ko xamne buy dugg ci nit do ko gis buy genn do ko gis te bo keppe tank bi gis ko cheikh ibra seigne touba da nan taxaw ci bop lal bi mi teud ba beurset ma la ko wax mam sali ko dan gis mu xeye seigne bi xeyti ñew taxaw di xol cheikh ibra fi mu teud ñom da no yag de dano yag de mam saliou kep tank bi ne ko big sa serigne bi ñew na fi cheikh ibra ne ko ma xol tank mo bëgg mu ne ko kon mom la waye cheikh ibra ne tek serigne bi difa ñew guddi gu nek di tim cheikh ibra fi mu teud mam saliou ne ko demal nga wuy jiko wala ma dem wuy jiko te kon may doon sa kilifa te munta ne ta boba cheikh ibra demagul ci seigne touba demagul mam saliou nako da ngay dem wuy jiko wala man ma dem wuy jiko te bu ngi ko wuy je don sa kilifa te munu mala yilif ndax koku kuko jiko wuy ji yilif ñi nga baye ñu bañu xam seigne touba yag na de allahu akbar baba ken do wax mourid bamba ji lañuy wax seigne mbacke ndia abdou sossé mom seigne abdou sossé ndiayum cheikh ibra neena
bobu kenn dawul wax diw mouride la diw dafa bamba jele ñi wax cheikh ibra taggu mam saliw ne ko ma ngi wuy ji sama seigne bu baax ba waye dama koy wër nak mandarga ma yamma joxone yamma waxone lay wër top mandarga yoy ba gis ko cheikh ibra netlina ne seigne touba dako xamalon ne ko bu demé jamono sama dom yu goor yeb awliya illahi lañu bok duma am ben dom budul wali ñu jigen ni sax ay ci awliya ay lañu bok ñu jigen ne ko boss bo gisse ku mel non jappal mana xam ngeen lutax lool boko waxe ko xamul mu nan cheikh ibra bu xame seigne bi ci batane lutax mu koy wër dañu jangal nit ñi dañu jangal dom adama ne ko lo sonul do ci jeriñ fable cheikh ibra jëk jam tambalé lo sonul lu nek buñ ko téggé sa loxo dana la yakh nga yakh domi borom alal yaangi fi tuduma kenn sonnu ñu seen bay wacc fi luddul jeex ñi ngi foré jangale cheikh ibra dafa sori de dafa xoot té tay ji danañ ci pap cheikh yaangi may dégg bu baax sax jangalem da xoot de li tax mu doon wër seigne bamba lay wax lo sonnul do ci am dara borom kër gi dafa xey xey rek am li mom dedet ñe lim daj dalen ko mëna wax han cheikh ibra fu nek jaar na fa ba ak bañu acc ak mom almadi te yalla na fi wessu ñu wessu fi ñun ñep yaangi dégg ndax ko dox ku nek yene nañ la lu bari denga cheikh ibra dal di tambali di wër serigne seigne abdou touré nenaama wër nako ba ag sama kër baay sama kër mam seigne abdou karim touré seigne abdou karim touré seigne abdou touré khalifam nenaama mor mutafa mbombe touré la mamam tudon nena cheikh ibra bi mi xéñtu serigne bi nena xettu serigne bi dako xettu nitu yalla dako da xéñ mom cheikh ibra wa ben way mas na ko wax mune ah way serigne bi yeen bafali man ngeena daanu de xettu nitu yalla manako da nga jangul alquran inni la ajidu riha yusuf batin la antu fanidu ha ap yonent mo ne xettu yusuf ak may xéñ de cheikh ibra delo sur ñu sunna yonent yu jëk yëpp di waxe fofu dana tok bam yag muna dom defarul len xettu seigne bam bang may xéñ ñu nan daanu nañu de xet te kat ñu ngi koy jang ci alcorane ba nopp wedd ko wallahi motax jang kat su amul ndimbal moy gëna sanku ñëpp moy ko ami bakkan ba nopi soj dara du la xé non bu ngok han seigne bi neena moy ko am bakkan ba nopi soj dara du la xé deug la de wa goor wa mak deug la nonu waye nak lum daan def ba cheikh ndiama neena ma cheikh ibra fall neena dom ñi du julli ma len gëna xam julli daana julli timir rak cheikh ibra da daan yëkëti tankam bi mu melni aw dojo ni ci tank mu ne ñi sujjot ñep ma len dakk sujjot timir rak la daan julli waye neena xamon na ne dina ci mësa genn suñu borom jallal ma ci lu ngeen xamul ci lu ngeen xamul na lu ngeen xamul ndaysan gaay cheikh ibra neena xaj bu teddi ba guddii bakki xamul dara nelaw ba wëlbeutiku cheikh fala jang ne ki xam dara di jaamu yalla neena xaj da leen di gis ñom ñaar dal di baw ne xam xam na xamul xamul xam xam na xamul xamul xam xam na xamul xamul neena ñi xam ñu ci yalla ñi xamul ñu ngi nelaw rek waye da leen di bay ba ñu wëlbeutiku nak ba xol mu wax lolu ñu teddat mu naan ndaysan xamul de wallahi askay waye neena xam nga lutax mu naan non xaj seigne bakay ndiab bi sosé mako wax de ne xam nga tax cheikh ibra neena xaj nan bu bawé ba nopi neena da nan batin rawna yakhub hikam batin rawna yakhub hikam firil ñu ko bam gëna soufé waaw kay ah waaw neena sages bul ko am mukk ba defé né borom batini sa morom lañ okay parce que tu es sage am nga xel ya nga xalat yawu nga
Cheikh Ibrahim neena bo defé né batine borom batine sa morom lañ djum nga dé motax mo né batine dara mo né yakub hikam néel mom la xaj di wax di goudi néena digënté bim koy wax nak ki xamul dara ci yalla ak xam dara ci yalla lay waxal Cheikh Ibrahim lu massa wax xam nako néena nak mor mu tafa mbombe touré momu bay Cheikh Ndiaye da bay néena ma mor mu tafa mbombe touré té la Cheikh Ibrahim mujjé ndax néena bobu dom njabotam dañ koy xéñ xétu walli njabotu mor mu tafa mbombe touré touré yi ñu bax lañ wallahi Seigne Touba néena Seydina Jibril bu daan ñew ci man Seigne Abdou Karim Touré lay nuru Touré jëm mom lay jël kay Cheikh Ibrahim neena kër bama nekké fofu diko ligéel gis jenn doomum xétu wal yu xéñuma la né ki du Seigne Bamba dafa bax rek Cheikh Ibrahim nim daan xamé mbir bokut ak ñi dé ku ci jàng ñaari tiré nak défé na sa morom té kat xam ngeen alcorane ak hadith lum ci wax Cheikh Ibrahim neena déglu leen bu baax waxin neena alcorane watit la hadith khubit la watit ak khubit xam ngeen ko ne taxul nga dajak jand watit moy fi jand gi jaar mom la alcorane di netali yonu jand fi yonenti jaar lahat kan fi qasasihim ibrata li ulil albab waw hein alcorane neena watit la fi jand gi jaar la lay won neena hadith khubit la jandje fi ne bamu yag mu gedde der bi mu yoro waccu ko fa ne sallallahu alayhi wasallam non la def neena kon hadith khubitam la waye neena fexelen ba dajak jandji dan ne kon ligeyel len wa keur seigne bamba ñoy jani yalla ñu mat len ku len gis xamna dajje ngeen ak dangar ndax watit ak khubit mayul ken dangar dedet motax nga gis ku jang alcorane bané ar def lo xamanteni li mu xeb kenn mënu ko deg gis ku ñimi julli lool te ci fakhsha la dekk kon na la gor yalla yi mat de nga dajje ak jaan dajje ak jaan da nga ru jaan ku ko bëgg ñi donu yonenti ci batin ño la koy jox waye du watit ak xobit mashallah neena sama serigne dama takalok neek may yek ci kaw neek ba seen serigne adama ge ak serigne makhtar touré neex Seigne Touba melo yam ma waxone ne ko and ak ñun ni ngay mel ma gis ko ci ñom ne fa la ciupelo ci kaw daw dakhilen dab Seigne Adama Gueye ak Seigne Matar Touré ñu yok ñom ne len dama bëgg and ak yeen ci seenu serigne ne ñu ne ki de bo demé ab dof la rek bu am katan bo xamanteni bi ni ñi def moy nañ ko nax yobbu ko buñ démé def ko sunu talibé askay waw neena man len dem len ba ñew ma nuyu sopp serigne bay cheikh ndjay da baye mako netali de te neena ma dom manako munima cheikh rafal lamiñam sama nopp lolo gëna wor lako gëna worama bay cheikh ndjay da baye neena ma mak cherif asana bok ben guddu gunu gëna jamono ba Cheikh Ndiaye da bay neena Cheikh Ibrahim neema Cheikh Ndiaye manako fal mune wa ciupelu ci kaw ci ne ki ba daw dab len wax len lol ne bu ngeen deppe di ngeen fekk ma taggu sam serigne neena man sarax ci neeg bi nuyu serigne ne ko gis na fu mo meuna jall de ak deg wolof nak waxen wolofam ken yoruko bay cheikh tal galo moko dan togal neena ma dana xey wax di wax wolof suba ba ngon ken du xam limuy wax te boko degge di nga xam wolof lay wax skay manako bay cheikh lol numu deme bay cheikh tal galo mune beusna ko ba gudde mune sepp sew maka mana dem sepp sew seigne modou mbay gar mi de ñom ay wolof lañ way sepp sew waaw sepp seigne modou mbay billahi tay la ko sujik sepp waaw sepp sew ah sepp sew maka mana dem maka mana dem
maka mana dem sup sou maka mana dem nana ba mande ku seug ma mandal nana ba mande ku seug ma mandal la neena dal di def ni nak di def dal ne ba ca kaw ne keur gi yeb di rir ha da na xeyne belle suma ragne ragne suma belle ragne da def ni loxo bi ci dund nit ñi ne lu muy wax su lu doon wax Belle, demat ci lañ tan bam sa ragné wat ci lenen belli wat ko ragné ko cheikh ibrahim neena mom la ba nopi nit ñi di ko xé sa no belle suma ragné ragné suma belle ragné ci yalla ni loxo eh wa te man ñu ko fekke ñomako wax de deggumako ci kenn bu kenn defene damay forako leer na wa bay daoud gey bakhdas talibou cheikh ibrahim la ma ngi ñew de señ dafa nuyu seigne cheikh fall baye gor seigne cheikh fall baye gor ne nañ ma wo ma ñew mu ne ma ndaga ki cheikh ibrahim ko yar lu mu wax cheikh ibrahim ko wax mu ne ma luma la wax dama na la sa mam cheikh neena daoud gey mané fall mu ne ma nangam ne ma ndaga mas na mané daoud gey mané ko fall mu ne ma lamb yalla aljuma lañ ko teug motax ñi nek fi ci fekkew ñu sax lamb yalla mu ne lamb yalla aljuma lañ ko teug gaaw mu xumb lool dibeer lamb ja tass lu muy tekke xod na de lamb yalla aljuma lañ ko teug dibeer lamb ju xumb lool gaaw lamb ju xumb lool dibeer lamb ja tass ba lamb ja tassé daoud gey mané ko faal mu ne ma yalla gërem na ma ñetti yoon yonentou bi geureum ma ñetti yoon seigne bamba geureum ma ñetti yoon kérok la raw beut raw xel ah daoud gey li ngeen yor muy ay beut ak xem munuma xam de man fama yalla tek raw na beut raw xel ah abdanu kat dadi daanu bay daoud gey baye wax ni daat na neexu leena waxtanal di dom bëggon na ma jall de da bay daud gey daré bakhdas la don tarbiya cheikh ibrahim ha kon dañ ñew ci lool néna sëriñ ba néma fi ku fi mësi joggé da ngay am ngeerumal yalla dem waye kenn du fi joggé di dem ci kenen xam nga dama leen waxon ci ñël ben gi né dañé gis na fu ma mëna jëm nañu déglu waat jang wolof ci waxinu cheikh ibrahim gis na fenen fu ma mëna jëm lolu waxim la koko wax te mu yow dalay baye nga dem wallahi neena seigne ba ne ko fi ku fi ma ci joge da ngay dem am ngeureum cheikh ibrahim ne ko du da nga xeyun gis ma aduna bam daj ci aduna bam daj fulla moko ci wallahi skay ci mun ko daw mun ko ko xeyun gis ko bu xeye ne la ma ngi dem loy la mun xana baye kenn mën ta wax ak mom newon na avocat yi te ngeen jangi cheikh ibrahim wax te di am ko ngeen plaidel ñu baye ko jangale na matière yeb de matière yeb la jang da nga xeyum gis wallahi mune ko waaw mune ko nguma xey ne la ma ngi dem mune ko waaw mune ko kon baxna fo djublu yalla na fa yew yalla djublu neena serigne ba ñaanal ma ñaanu njepité xam nga mag ni bañ la masaan bëgg ñaanal te bëggal ñu la wax ne ñaanaluñ la dañ na naa waa baax ni demal fa jublu yàlla nu laal jublu way fal wax ji noonu cheikh ibrahim nee na ndekati sëñ bi xamul ne ismoulaye lax sam la ñaanam fa ma jëm muy sëñ bàmba fal yiw yàlla yëpp daje te sëñ tuba nee na ya ummu nii ridwanu min kulli wijhatin ku yàlla mës a gërëm sa ngërëm jox nga ma ko yow sa bopp yaa waaxu jox ma mu ne noonu laa def ànd ak ñoom jaar na nag ci ñeneen waaye gis nga cheikh ibrahim bi muy dem ci sëñ Touba ñim àndal cheikh ibrahim nee na malaika yi ca aras ñu ngi tàmbale di feet
marajal jangom ndax gis gi ma nara gis seigne bamba malaika ngi nan ndax jam ñep gindiko ki bu gisé ki ñep gindi neena malaika ya ngi tal kan yi ci aras seigne jaay da bay muneko tank bu ma sekk kanu tak ci aras dajé ñaari ponkal waaw té dajé bi kat dajé bobu ku ne xam na né alcorane firndel nako wara jël señ bi laal nako légui dajé khudar ak moussa fañ dajé señ touba dafa andi wat sunna khudar ak moussa geet ya bokul fañ dajé ak la ca xew waaw da am ko mo ma sa laaj né ma señ bu mat señ moy kan manako moy ki cheikh ibra gis abdal min ibadina ataynahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilman ben cheikh fall baye gor mo manone ndaga luy firi alquran manako xam xam munima dedet alquran wessuna xam xam law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytuhu khashian mutasaddian min khashyatillah wa tilka lamsal nadribu halinas la adam yatafakkarun alquran yi suma ko waccion ci montagne mu toj tasaru kon alcorane dara atunu ko de ñe fi nek di ciow ni rek ko wax mu na xala na ñem ci xala rek kesse wotandiku yalla ma sha Allah denga nonu le cheikh ibra def ba and ak ñom baye cheikh ndia da baye neenam man na la wax ci seen lay kan bammel bo xamne cheikh ibra romb nako ne seigne adama gay du ngeen ma may tuti kema romb joyam yi bari na de ma xetali ko ñu soko dem seigne bamba kon cheikh ibra kay woni seigne touba ko taxaw na juk ta boba agagul ci seigne agagul ci seigne bi de gisagu ko ñu ci yoon wi batay ko nekk ci bir bamba waaw batay mu ngi ci yoon wi mu ngi ci yoon wa di dem amam de xajul ci quartier général bi ko xajul ci seigne bi man dang ko waxe sank